هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. aay bi di ñëw dañoo tuumaal yonent bi ne woykat la, maanaam poète la. ndax boo seetee alquran ni muy waxee, li muy wax daf koy riime, bu ko defee ne ñoom loolu ñu nidile ko ak woy, jàpp ne kon yonent bi ab woykat la. alquran woy la, ay poésie la, yonent bi poète la. bu ko defee alquran ñëw di dàq loolu. waaw parce que woy ci arab dafa am ay conditions. li nga wax dafa am ay conditions yuy dajee ñu tuddee ko woy. conditions yooyu bu ca benn manqué duñ ko tuddee woy. bokk na ca conditions ya mooy wax ji dañ koy peser. gis nga baati arab yi amul benn baat bu ñu dul peser. arab dafa am lu ñu tuddee misaanu sarf, benn balance la. balance boobu nag bépp baat boo wax ci balance boobu lañ koy peser. bu ëppee ñu ne la lii dafa ëpp, bu manqué ñu ne dafa manqué. donc wëy ñu jàng sarf xam nañ li may wax. misaanu sarfi fa ayin laam, waaw même xam dañoo xam li may wax noonu. kon wëy dañ koy peser, du ëppante. mooy benn. ñaareel ba dafay am daaneel. waaw fii wëy bi di daanoo day niroo. comme wa fajjarna al arda uyunan faltaqa al maau ala amrin qad qudir wa amalnaahu ala saati alwaahin wa dusur tajri bi ayunina jazaan liman kaana kufir. tusur raa boo xoolee saar wi da ngay gis ne ci ay raa la koy jeexale, da koy riime. loolu la ñu tuddee xaafiya bu dee ci wëy. waaw comme boo jëleen wa shamsi wa duhaahaa wal qamari isaa talaahaa wan nahaari isaa jallaahaa wal layli isaa yaxshaahaa was samaa'i wa maa banaahaa wal ardi wa maa tahaahaa wa nafsin wa maa sawwaahaa fa alhamahaa fujurahaa wa taqwaahaa qad aflaha man zakkaahaa wa qad xaaba man dassaahaa kasaba samuru bi taqwaahaa isim baasa ashqaahaa fa qaala lahum rasuulullaahi naaqatallaahi wa suqyaahaa fa kasabuhu fa aqaruuhaa fa damdama alayhim rabbuhum bi dhanbihim fa sawwaahaa wa laa yaxaafu uqbaahaa wala fa laa yaxaafu uqbaahaa. gis ngeen saa yu jeex façon waxin boobu. alquran lépp nag boo koy xool noonu ñu ne nag kon alquran ay wëy la. bu alquran nekkee wëy kon yonent bi wëykat la. yàlla dàq loolu. yàlla ne wa maa allamnaahu jàngaluñ Muhammad ash-shi'ra wëy. Muhammad moom jàngaluñ ko wëy. wa maa yanbaghi te jaaduwul sax nag lahu ñeel Muhammad ci muy wëy. Muhammad jàngaluñ ko wëy te jaaduwul sax nag muy wëy. in huwa déet lii muy wax ila dikrun ndare mooy ak waar wa qur'aanun tey alquran mu biinu bu leer naññ. Muhammad lii muy wax aw waaree la, alquran la ju leer naññ, waaye du ay poésie. mu mel ni da nga ko ne lan moo tax nga wàcce ci moom alquran jooju, mu ne li yunsira ngir na waar man kaana ku nekk hayyan di aji dund, maanaam di aji gëm. parce que dund dafa am ñaar. xayaatul iman mooy la vie de la foi, bokkul ak dund bii nii rek boobu kéeféer seeg ku gëm ak ku gëm ñépp ñu ngi koy dund. dundab ngëm mooy li yàlla santaane nga gëm ko, li mu tere maanaam li yàlla gëmlu nga gëm ko. booba da ngay am beneen dund bu bokkul ak dund bi nga xam ne ñépp a ko bokk. bu yàlla di wax fi xayyan mooy kuy dund dundab ngëm,
kooku nga mën a waar mu dégg waaye wa yahiqu dana xeeyi alqawlu wax mooy kaddu sunu borom xalal kaafiriina ci way weddi te mooy kaddu ko la am la ana jahannama minal jinnati wa naas ajmain awalam yaraw ma ñoom xanaa dañoo xamut anaa na ko ñun yàlla xalaq naa ñoo bind lahum ñeexal leen mimma li nga xam ne xamila jëf na ko ay dina suñu loxom am xaaman ay jur danaa xanaa dañoo xamul ne ñu leen bindal jur yi foohum ñoom maalikuuna ñuy wéy moom laxaa ñeexal ko waaw yàlla moom loolu la ko waaw yow lépp looy wax ne yaa ko moom amul dara loo ci créé waaw amul dara loo fi créé li ngay wax ne yaa ko moom yàlla ne man maa ko bind boo noppi nag jox la ko moo taxit booy dem doo fi yóbbu doo yóbbuwaale dara doo yóbbuwaale dara da nga ko fi wàcc wa zalalnaaha tàggat nañ ko lahum ñeexal leen fa mina am na ci moom rëkkoobum seen waruwaay wa mina am na ci wa yëkkuloon ñuy lekk mina ci moom am na ci yoo xam ne dañ koy war lu mel ni gëléem dañ koy war aywa dañ koy lekk lu mel ni nag dañ koy lekk lu mel ni xar bëy yi dañ leen di lekk kon am na ci yoo xam ne dañ leen di war rëkkuub faxoolul la bi ma naa mafxool rëkkuub bi ma naa markuub waaw wala hum ñeexal ne leen fiyaa ci jur yooyu mën naa fixu ay njëriñ waaw yu bari lu mel ni nag da ngay jëriñoo yàpp wa jëriñoo soow ma jëriñoo meew ma jëriñoo der ba yëpp dañ koy jëriñoo bu dee lu mel ni giléem da nga jëriñoo soow ma jëriñoo yàpp wa jëriñoo der ba waaw bu dee lu mel ni xar yi da nga jëriñoo yàpp wa jëriñoo der ba jëriñoo leen ba muy kawar ga mooy xar yu gudd kawar yooyu noonu kon xam nañ ci ay njëriñ yu ñuy jëriñoo wa masaariba ak ay naan te mooy soow ma ak meew ma afala yashkuruna ma lu tee ñu sant yàlla yàlla ni yépp maa ko créé jox leen wa taqasoo hut nañu alihatan ay yàlla min doonillaahi walis yàlla waaw yépp ñun dañ naan yàlla yàlla mais yàlla yi bokkuñu waaw baatu aliha mooy lépp lu ñuy jaamu jamu ilaa la lépp lu ñuy jaamu tudd yàlla rek aliha la allah nag mooy yàlla ci boppam bokkuñu alihat jamu ilaa al ilaa mooy al maabud allah mooy al maabud bi xaqin bokkuñu allah mooy al maabud bi xaqin ilaa mooy maabud sawaun kaana bi xaqin aw bi xayri xaqin wa ala kulli xaalin fa huwa yu'bad fa isan huwa ilaa kon ilaa fi'aalun la bi ma naa maf'uulun bu ko defee nag alihatu mooy jamu ilaa boobu waaw man nga wax ni allah mooy nom propre ci yàlla mooy nom propre waaw yeneen tur yépp du nom propre waaw dafa am lu yàlla di def moo tax mu tudd noonu masalan buñ ne yàlla alxaaliqu la mu nekk benn tur ci tur yàlla yi c'est parce que il crée xaaliq mooy créateur pourquoi mu tudd créateur c'est parce que day créer bu ne raziq mooy joxe katu warsax pourquoi mu tudd ko c'est parce que day joxe warsax bu ne rahim pourquoi mu tudd ko c'est parce que day yërëme bu ne maalikul mulkin lu tax mu tudd ko c'est parce que dafa moom nguur bu ne baasitu lu tax mu tudd ko c'est parce que mooy yaatal warsax mais baatu allah du noonu waaw mooy ah ah waaw la noonu propre de Dieu mooy allah mu ngi mel ni li olof yi di wax ne sa papa bu lay ngénte benn tur la lay jox mooy sa nom propre beneen tur woo fii tuddati yaa koy liggéey papa bi du liggéey xam nga di ngeen wax jëm déet sa papa benn tur la lay jox man nga dem nag ba yore tur yu baree baree bari waaye tur yu bari yooyu yaa koy liggéey waaw pour nga nekk enseignant yaay jàngi dem jàngale ji ñu tuddee la enseignant pour nga nekk professeur yaay jàng ba àgg ci niveau boobu di jàngale ñu doog di la tuddee professeur pour nga nekk tailleur yaay jàngi ñëw ba mën a ñëw di ñëw ñu tuddee la tailleur pour ñu tuddee la oustaz la même chose pour nga nekk ministre la même chose pour ñu tuddee la président la même chose
mais sa papa moom benn tur la laa jox tur yi ci des ni yëpp nag yaa koy liggéey kon yàlla mooy Allah yeneen yi ci des nag dafa am lu muy def moo tax mu tudd ko kon wattaqasoo hut nañu alihatan ay yàlla min dunillahi gis nga ko walis yàlla laallahum ndax ñoom yunsaruuna ñu dimbale leen lan moo tax ñuy wuti yeneen yàlla bàyyi fi yàlla ñoom dañoo jàpp ne yooye ñuy jaamu bu ëllëgee danañ leen amal njëriñ danañ leen mën a defal intervention seen diggante ak yàlla waaw yàlla ne laallahum yunsaruuna loolu lañ soxla yàlla na ñooñu nag laa yastatoona manoon nasrahum dimbale leen kooku nga yaakaar ne bu ëllëgee moo lay dimbale yàlla ne mënul laa dimbale mais au contraire mooy lan woom te faf sax ñoom jundun ay soldaar lañu muhdaruuna ñu ñuy teewal lahum ñeexal ñooñu yow yaay au lieu moom mu nekk ci sa service mais yow yaay mujj nekk ci service am boroom xàmbu bi gëm ko lool toujours dafay nekk ci service su xàmbu bi toujours dafay nekk ci service su xàmbu bi moo koy reyale gàtt tuur ko soow tuur ko deret defi liir génnee sarax toujours yaa ngi ci yooyu te moom amalul la benn njëriñ nag naka noonu jaamakatu xiram bi waaw toujours moom mooy xaar xiram bi waaye xiram bi mënu ko xaar moo tax yonent yàlla Ibrahima keroog ba mu daanelee xiram ya yépp bañ wadd mu jël sémmiñ wa gàccal ko xiram ga ci gën a rëy bàyyi leen fa ba ñëwee na a anta faalta haasa bi alihatina yaa Ibrahim waaye Ibrahima yaa doon def suñu yàlla yi nii qaala Ibrahima bal faaluhu kabiruhum haada waaw bu ponkal mii ni gàddu sémmiñ bi moom la laaj leen ko moom moo gàddu sémmiñ bi fekk ngeen ko fi est-ce que xam ngeen lu tax mu def ko dafa bañ ngeen boole xante ko ngeen def sirku yu ndaw yi ngeen koy boole xante loolu la daa ko warut moo tax mu damate leen moom dafa bëgg ngeen jaamu ko moom kenn képp gis ngeen ko fasaluhum in kaanu yantiqun laaj leen kon yow yaay mujj nekk di ko protéger di ko xaar ñoom ñooy dem toggi seen ñam indi tegal leen ne buñ ca lekkee ba noppi ñoom it ñu ñëw barkeel gis nga ko façon yu mel noonu kon yàlla ne ñoom dañ jàpp ne ñooñu mën leen jëriñ waaye au contraire yow yaay mujj di ko liggéeyal wahum lahum jundun muhdarun falaa yasun ko bu mu la naqari yow yonent bi xawluhum seen wax tuumaal yi ñu lay tuumaal woykat nga njibarkat nga buxaaba nga dangaa dof duurkat nga dangay sos lépp tuddee nañ ko mu ne ko loolu bu mu la naqari inaa naka ñu naax la mu xam nañ maa yusiroona la ñuy nëbb wa maa yuxlinoona ak la ñuy feeñal lépp lu ñu wax ca kaw yëg naa lu ñu wax ca suuf yëg naa mu ñëw rek dana dégg ci aay yooyu yàlla di saxal ne Muhammad yonent la alquran dikr la waaye du wëy comme ni ko kéefër si di waxee danañ dégg ci aay bi njëriñ li nekk ci wàcce alquran moo di yonent bi dafay xaar ñi nga xam ne gëm nañu daf leen cee waar danañ dégg ci aaya bi war guñ war a fàttaliku xiwal gi la yàlla defal ndax fàttaliku gi mooy jur sant bi boo fàttalikoo rek da nga yëg na yàlla defal na la dara bu ko defee loolu mën naa jur nga sant ko ca te sant gi mooy nangu ne moo la ko defal soppi xiwal googu ci lu gërëm lu yàlla gërëm awalam yara xanaa dafa xamut al insaanu nit anaana ko ñun xalaqnaahu bind nañ ko min nutfatin ci toqante lu ma nii fa isaa amtale huwa moom xasimun ajub xuloo la mu biinun kay aji bér ji xuloo dafa am benn kéeféer bu ñu tuddee Aas ibnu Waa'il ak Ubay ibnu Xalaf dañoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël benn yax boo xam ne suuf lekk na ko ba mu funax
mu ñëw ba ci kanam yonent bi mu ne ko nii mu def poussière dal di naaw mu ne ko Muhammad yow yaa wax ne dekki am na man yuhyil izama wa hiya ramim yax bu dem ba funax boo ko bësee mu naaw def sunguf kan moo koy dekkalati alquran tontu wax ki koy dekkal kan la kon yàlla ne xanaa nit kooku di def loolu moom dafa xamut ne man ci toqante lu mu nii laa ko bind muy dem di dem ba nekk ponkal ëlbatiku ñëw di ma wax naan ma yax bi funax nii kan moo koy dundalaat wa dara ba muy def la naa ñaan ñu masalan misaal muy ma jox exemple naan nii muy naaw mu nekk koy dundalaat wëndes yi mu fàtte xalqahu moom fàtte na bindëb ba xaala yonent yàlla ne ko man yu yi mu naan man yu yi anakan mooy dundal al isaama yax yi wax yi moom rëmi mun mooy aji funax mooy nëb na ba boo ko defee ni mu mokk loolu mooy rëmi yàlla ne xul waxal yow yonent bi na leen yow yi haa dana ko dekkal àll si ka nga xam ne ansa aha moo ko sosoon awla maratin yoon bu njëkk ka ko kere yemoon ba mu nekkulee dara moo koy sosaat waaw may wax ne dee paan la paan dekki dépanne la walla bind aywa fabrication la dekki aywa réparé la ki nga xam ne nekkuloon dara mu fexe ba nga nekk dara jamono di dox ba nekkatu la dara bu leen mën naa fexe nga nekkaat dara war nga ko nangu ci xel rek nekkoo xoon dara moom mu fexe ba nga nekk dara ñu dem ba mu yàgg nekkatu la dara mu ne la mën naa fexeaat ba nga nekkaat dara nga ne ko mënut a nekk waaw ku mën a fabriquer réparer mënu koo të bu fekkee ki fabriquer wu doon mooy réparer waaye ki ko fabriquer woon portable bi bu amee sikk boo ko yëlee ka ko inventé boo ko joxee mu dépanner ko dee noonu rek la mel yàlla ne ka ko créé woon première fois moo koy dundalaat da ko koy yàlla te wa huwa moom yàlla xalimun aji xam la bi kulli xalqin bépp mbindeef mu mel ni da nga ko ne waaw yàlla nit ñi ni ñu bare waxuma li passé waaye jamono bi ñu toll lii dund ci monde bi mbindeef yi ni ñu toll commencé na ci sunu maam aadama ba suñu toll tey jii ak ba ilaa yawmil qiyaama li fi ñaar ci nit est ce que yàlla ñoo ñëpp xam nga leen ban leen dekkal mu ne wa huwa bi kulli xalqin alim ñëpp laa xam yàlla di indi wane loo xam ne war nañ caa mën a tegtaloo na dekki am na mooy ñaar ñu wow wala afwan yaar yu tooy nga dajale leen génnee safara ci ñoom safara bu génn ci ndox yow bu ñu la jàppoon nag naan mustahil la il est impossible mënul nekk yàlla nag ne man mën na maa génnee safara ci ndox wane lu mel noonu àll si yàlla mooy ki nga xam ne jaxala def na lëkkum ñeex leen mina sajari ci garab al axdari bu tooy xepp garab bu werta moo ciy def naaran safara dafa am ñaari garab lu ñu tuddee afaar ak marq ñaari garab lañu gis nga seen bant yi boo ko jëlee bu tooy xepp nga boole anti ko boo ko defee ni mu tàkk safara te bant bi dafa tooy afaar lañ koy wax ak marq bu tooy xepp boo ko jëlee boole anti ko nii da ngay gis mooy tàng ba ci kanam rek mu tàkk te ñoom ñaar ñëpp dañoo tooy ci seen diggante nga génne ci safara te ndox di fay safara yàlla ne man loolu kay war na mën a dekkal nit fa isaa amtale antum yéen tooxidoona yéen a ngi taxal mii na ci moom ngeen jël garab googa di ca taxal wala safara soosa di ca taxal te safara sa mu ngi génne ci diggante ñaar yu tooy ñi jaar ci àll bi danañ xam loolu ñuy tuddee nan kii loolu ñu daan taxalee pakkab lëkk
benn affaire la buy nekk ci àll bi bu wow bi boo ko jëlee nga jël lu mel ni bantu saaño guub bi nga samp ko ci naan ko nii bu yàggee rek mu tàkk. ñaari bant la dañ daan dem ci àll bi du ñu xam almet ñu bëgg a ndaay mooy pitam gerte da ngay fexe ba am pakkab la nga am bant boobu nga samp ko ci rek naan nii da ngay demam yàgg rek nga gis mu tàng nga demam yàgg muy sëxët demam yàgg rek mu tàkk nga dem taalibe bi jaar ci àll bi ñoom xam nañ loolu. yàlla nag boobu nag moom mën na ngaa wax sax na ñaar ñu wow la waaye bii may wax ñaar ñu tooy lay nekk. awal laysa lësi wala boog dafa nekkul ki nga xam ne xalaqa moo sàkk asamawaati asamaan yi wala ard ak suuf bi xaadir di aji bind bi xaadir di aji man xalaa an yaxlaqu mu bind mislahum seen képp waaw ki sàkk asamaan ak suuf bu ko bëggoon a sàkkat ndax manu ko ah te xam nga ne bind asamaan ak suuf boo ko comparé ak bind nit xam nga ne war bind asamaan moo gën a moo war a gën a jafe defar nit waaw te bu ko bëggoon a bindaat defaat ko kon bu yàlla bu bëggee ne bindaat nit da koy bindaat balaa ahakay waxu moom yàlla alxalaaqu mooy bindaakoon bi le grand créateur alalimu mooy aji xam ji alxaaliq mooy créateur alxalaaq mooy le grand créateur ay siqatu mubaalax la inama amruhu naka mbiram moom yàlla isaa araada bu namee say an mbir an yaqulu mooy day wax loo ñeel mbir ma na ko ku nekkal fa yëkkoonu ca saas rek mbir ma dal di nekk yàlla bu namee mbir dafa naan mbir ma nekkal mbir ma dal di nekk waaw expliqué naa fi ne nekkul ne dafay nekk ne kun lu mu bëgg a xamal ne ko kun lu mu bëgg amal ne ko kun ma ne kon yàlla dootul jóg ci kun waaw fu mu toll di kun kuni waaw waaye li mu bëgg a wax mooy nit xamul lu gën a gaaw loolu nekkal mu nekk yàlla waxee nit ci comme li nit xam waaw waaye nekkul ne yàlla daf naa dem kun de lu mu bëgg a amal ñëw ne ko kun ma ne kon yàlla dootul jóg ci kun ndax kullu yawmin huwa fii sha'nin chaque jour mu ngi ci daal kon yàlla dafa waxee ci suñu niveau nit xamul lu gën a gaaw loolu nekkal mu nekk nit xamul lu gën a gaaw loolu waaye kon yàlla dafay bëgg a wane rapidité bi nekk ci bu bëggee amal dara naka la koy amale loolu rek la inama amruhu isa arada shay'an loolu expliqué naa ko fi daaw yàlla bu namee benn mbir dafay wax mbir ma ne ko nekkal mbir ma dal di nekk waaw yàlla bu namee benn mbir kon mbir ma amagut parce que bindagut ko mu ne day wax mbir ma naka la ko koy waxee te amagut day wax mbir ma ne ko nekkal mu mel ni yàlla wax jooju mbir moomu lay adressé wax ji te loolu amagu yàlla ne ko nekkal mu nekk may déggee loolu existence d'une chose dafa am ay façon dafa am lu ñu tuddee al wujud fi dhihn mooy quelque chose qui est existé dans l'esprit waaw loolu la ñu tuddee al wujud fi dhihn mu xam al wujud fi lisaan mooy wax ga ngay wax loola mu xam al wujud fil bayaat mooy bind ga ngay bind loola ci benn këyit mu xam al wujud fil ayni mooy le non concret mbir moom y a 4 façons d'existence ñetti existence yooyu yépp benn rekk moo ci am walla ko mën a tuddee moo ci am benn impact waaw bu concret masalan dama lay jox exemple ci safara xalaat bi nga xalaat safara
mu ne ci sa xel mi loolu mooy existence dans l'esprit xelaat bi ngay xelaat safara boobu du lakke tudd gi nga koy tudd mooy al wujud fi lisaan nga ne safara du lakk moo tax olof dafay wax ne safara tàng na du lakk làmmeñ tudd gi nga koy tudd du tax sa làmmeñ lakk na ko noon bind le mot safara le feu nga bind ko ci këyit bi du lakk këyit bi boobu mooy al wujud fi bayaan al wujud fi lisaan al wujud fi dhihni ñetti yooyu amu ci benn boo xam ne li ñu tuddee particularité safara dana ko def mu xam nag bi nga xam ne mooy safara bu concret bi boobu mooy al wujud fil ayni boobu mooy lakke boobu boo ko laalee lakk boo ko tegee ci këyit mu lakk boo ko tegee ci làmmiñ mu lakk ñeenti yooyu nag yàlla buy wax mbir mi ne ko xamal day fekk existence dans l'esprit am na boobu la yàlla di waxat parce que yàlla daf ne araada donc c'est la volonté bi yàlla am pour amal ko donc y a une existence dans l'esprit d'Allah donc nag yàlla doog a wax ak existence boobu ne ko amal mu doog a am nekk la concret si may dégg maa ngi jégalu nag ci français bi sama mbokki arabisant yi mais li ma la wax noonu bu ñu demee la philo waaw dañuy gis existence yooyu may wax kon yàlla bu ne isa araada bu nammee moom yàlla kon xam na de ça mais ban am la am ci ñeenti existence yooyu ma doon wax mooy xam na ci xalaatu yàlla buñ ko mënee wax yàlla nag booba lay waxat ne ko nekkal mu doo ko nekk ban nekk lay nekk koy mooy bu concret bi mooy inama amruhu isa arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fa subhaanallasi tudd naa sell ak buur bi nga xam ne bi yadihi nekk na ci loxoom malakuutu kulli shay'in nguur ak lu ne ci loxoom la nekk wa ilayhi moom dong nag turjahoona lañ leen di delloo ci moom dong la ñuy delloo li ñu déggee ci aay yi mooy yàlla ngi saxal pas-pasu dékki ak pay toujours daf koy saxal danañu déggee ci aaya bi yoonal nañ jëfandikoo li ñu tuddee xaqliyaat au lieu li ngay wax nga bañ a tegtalu rek ci texte mënul daj lépp loo xam ne xam na waaw li xam lépp mënuñ ko amal texte parce que li xam moo gën a yaatu texte donc il faut ñu am loo xam ne dañ cay tegtaloo mais pas texte mais dañ cay tegtaloo xel mooy yi ma fi doon joxe démb waaw pour xamal pour saxal ne yàlla xam na am na loo xam ne jarul indi ay texte te danañ xam ne am na kon loolu danañ ko déggee ci aaye yi danañ déggee ci aaye bi yàlla setal gu muy setal boppam ci lottu ak manki ak setal gu muy setal boppam ci lu mel ni doom ak ci lépp luy tegtale bokkaale yàlla mucc na ci loolu danañ déggee ci aay bi ne sunu boroom liy doxal monde bi ak univers yi moom moo ko téye ci loxo waaw yépp moo koy doxal bi yadihi malakuutu kulli shay'in lahu moo ko téyel boppam di ko doxalal boppam te it mu ngi ci ron ak notelam wala mu ngi ci ron ak pouvoiram kon lépp looy wut sàkk ko ci yàlla moom moo ko yor keneen ku dul yàlla lépp loo yor dañ la ko moom loo mais moomu la ndax bi ngay ñëw fi ci àddina indiwaale wala fi dara da nga ko fay fekk moo taxit booy dem doo yóbbuwaale dara te lépp loo fi yor rek am na ku la ko njëkkoon a yor dafa toxoo ci kooku ñëw ci yow dana toxoo ci yow nag dem ci keneen
kon dañ la moom loo mais moomu la anfiqu mimma ja'alakum mustaxlafina fihi إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا